yéen a ngi tànk jar di ñàkk di siit weñ ñi na mbot yo ngo salaam gars yi tey Mollah Morgun lañ leen indil gars yi tey ngeen ree ba seen bëñ yi ñax laa la wax nii gars yi ñu déglu Mollah Morgun. ngay woo benn sénégalais booy mbott yi di yu mais Mollah looy ŋaax nii mel ni mbaam yooyu noonu rëcc non Mollah mbott yi mais yooyu nag nu ñuy def. yooyu di la lekk waay de ferme-moi. non Mollah ëppal na Mollah yoo rek jar na ni non non gars yi duñ def noonu de Mollah def nii ba kañ mel ni kuy fecc sabar xaw ma lan. ni ngeen di def ba fajar lekku leen naanu leen safaraa ngi foofu à kilomètre sans route de safara jaxanama si bi ñaay mi na saytaani rajim mi yooyu duma ci wax tey duma ci waxee léegi. kon de ñun Sénégalais yi moom sonn nañ moom jigéen noonu la ñuy dàqe yoo non ndax woo ko to xaw laa rey Mollah bu ñu rey. ngeen di wokkatu rek yooyu di ñàpp seen maam ngeen di yuux rek ngeen di mel ni kuy sase ay Mollah dafa dal affaire ma xool yow de comme kuy fecc laa la wax ni comme kuy fecc sabar Mollah est-ce que mën a tënga ni ngay daaxe yooyu. aja lii duma ko ree. aja yoo bi lekk na ma mais Mollah nga ne noonu la ñuy dàqe yooyu léegi mboot yi nag nu ñuy def ak weñ yi nu ñuy sonalee Sénégalais yi Mollah. weñ yi mbott yi yéen ku leen jural yërëm leen Mollah li nga wax ci Sénégal yëpp amul de kenn dàqewul noonu yooyu buñ meloon noonu ba nii dee nañ bu yàgg-yàgg mais set nañ rek. xool leen yéen ñëpp seen koñ yi xasu xum ndox mi yàgg fa ba verte loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. ngeen di xuus arbis weñ yi yooyu taataay saxaar si waay de ferme-moi. waaw man moom d'accord naa foofu ak yow quoi d'accord naa foofu ak yow est-ce que ndox mu yàgg bi biy taa est-ce que du moo indi affaire yooyu. non ku leen jural yërëm leen billaay wallaay xamu loo def yàlla mais mere na leen nag de mere na leen ci mere yu njëkk ya noo daa ba xol yi fokk ñu koy laal ndox ndax dañoo tàng. non Mollah yàlla merewul benn Sénégalais Mollah fii ay wàllu ñoo fi dëkk ñoo fi tëdd xanaa suñu njiit yu bon yi kay ñoo bon. boole leen ay njiit yu bon yu mën a fen nag dañ lay rey fenal la tëj la ca kaso duulal la loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. Mollah da nga war a xam ne yàlla jaam bi nga xam ne moom la gën a bëgg moom lay teg natu ka nati bi ñu teg Sénégal nii nangu nañ ko de nangu nañ ne natu la. xamu loo leen def yàlla ca njëlbeen ba mais war nañ ko lijjanti xool ni am nañu tooñoon parce que yàlla mënul mere ab dëkk nii waay de ferme-moi. Mollah da ngay jaawalu quoi yàlla mere wuñu de lii nattu la rek waaw ñun moom ñoo ngi dund ci jàmm ka ñoo ngi sant yàlla bu baax. amuñu daraay jàmm du ci dund du ci lekk du ci naan lekku leen lu baax naanu leen lu baax xale yi rafet yi nekk dëkk bi ak xale yi ñuy tooyee. waaw Mollah bu ñu sonal nag quoi bu ñu sonal ñun ñoo ngi ci jàmm quoi ñoo ngi ci jàmm kenn sonaluñu xanaa mbënn beeg ndox mu bëri bi rek. boo leen toogee nawet bi yooy taw bi taataay mbënd mi mbedd mi xasu xum mais Mollah yow yenn saa yi damay ànd ak yow quoi mais yenn saa yi da ngay déraper quoi ñun ñi ban problème lañ am quoi Sénégal ban problème la am. bëccëg bi weñ yi guddi gi yooyu toute la journée H24 mbott yi ngoo xam naa ci dara tey Mollah est-ce que nekkul woon da ngaa dëkkoon ak ay mboot sa biir néeg moo tax nga naan xam nga si dara nett la ñu affaire nu mu demee nga ne. Kaolack laay toog di waxtaan ak waa Gàlle man ñooñu dama yaakaar ne dañoo am ay tulu yoo tul wax ak gars yi ñu toog ci buntu Gàlle bi wooy may mel ni ninja. loolu la kay Mollah dañ kaa dund kese moo tax nga xam ko quoi Mollah yow doo nit quoi mais mel na leen jaa nuñ doon def nga ne nuñ doon def. oy yooyu naan ma c'est triste ndeysaan Bon,
dañuy dund fii kay moom dafa weesu triste quoi ndax nangu nañ ko nag quoi ndax yàlla moo ñu dëkkale fii moo ñu teg natu. billahi boo leen xeexut wallahi boo leen xeexut wataalaahi boo leen xeexut Ousmane Sonko waxuma dem élection de voté sax du ko def. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. moo laa ñun duñ xeex duñ xuloo te Ousmane Sonko day dem élection ñu vetol ko loolu dafa leer moo laa fii kenn xeexu fi. déglu leen dama ne billahi boo leen xeexut wallahi boo leen xeexut wataalaahi boo leen xeexut waxuma la dem élection de Ousmane Sonko voté sax du ko def. affaire yi dafa gën a puuj paaj ni daxi ni sipa kenn mënu ci dara. mais moo laa man dama jàpp ne gars yi dañuy sóob nii rek quoi mais duñ tere Ousmane Sonko mu dem ci élection yi pour lan ban raison loolu du am. nu mu defoon Karim Wade la koy def. liste électorale yi sax da ko rocc turam rocc lépp ne doo voté doo dem sa parti mu dissoudre ko te lépp waxoon na ko. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. voilà yow daa mel ni da nga am xam-xam quoi wala da nga xam gars yi li ñu bëgg a def quoi daa mel ni wax nga dëgg quoi ndax Antoine Diome yàgg naa wax lu mel nii. bu fi Antoine génnee ne parti bi dañ koy dissoudre nangam ak nangam kay non waaye yow ko daf ko mën a dissoudre mu ñëwaat ne dissoudre naa ko. loolu wax la déggin la laaj borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee. voilà yow comprendre de gars yi li ñuy profité nii di wax yépp xam nañ ne ci ginnaaw Ousmane Sonko lañ koy wax mais bu ko fekkee woon xam nga lii du demee nii. ñu naan lay dooro Sonko non Sonko gor la ma ñàkk sama nday Sonko matul 10 Sénégal 10 Sonko amuñ Sénégal. teewaay de. voilà bul wax ne 10 Sonko amul Sénégal ñaari Ousmane Sonko moo amul Sénégal loolu dafa leer Sonko yàgg naa wax lu mel noonu. ndeysaan Sonko ca Kër Massar nee na leen pare ngeen ñun ñoom Sénégalais yi na pare nañ est-ce que pare ngeen pare nañ. voilà Ousmane Sonko yàgg naa laaj gars yi ndax pare nañ ñu ne pare nañ naan boo ko laalee dinaa la dóor instant bii nii moo la affaire nu mu mujjee. boo ko laalee dinaa la dóor boo ko laalee mu naan est-ce que pare ngeen ñu na boo ko laalee. waaye ndaw Samba. waa gars yi de waxoon nañ pare nañ moom waxoon nañ pare nañ Ousmane Sonko di insister moo la yow doo nit quoi vraiment. te Sonko xam na leen nit wax na leen ko fukki yoon est-ce que pare ngeen est-ce que pare ngeen boo ko laalee ñu ne wóoy boo ko laalee ñoom pour ñoom affaire bi nawetaan la. teewaay de. voilà man loolu moo ma si jaaxal quoi gars yi niñ bëree woon foofu noonu naan boo ko laalee dinaa la dóor instant bii nii laal nañ Ousmane Sonko kan yëngatuwul. boo ko laalee waa ji jël ko jàpp ko dugal ci kaso bi laal na ko wala laalu ko. moo ma jaaxal nag. loolu kay dafa weesu laal moom ñëw daji këram jël ko yóbbu ngeen a teg mel ni dara xewul quoi loolu dafa weesu laal moo la. dóor ngeen ko mi ngi doxi soxlaam. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. non lii dafa métti quoi billaay instant bii nii Macky Sall moo ngi doxi soxlaam tëj Ousmane Sonko lii day métti xol quoi. mooy wax sama xol yi day change boo ko laalee est-ce que pare ngeen ndeysaan Sonko mi tëdd nii wax na leen ko fukki yoon da leen ko laaj nag. est-ce que pare ngeen. waaye ndaw Samba. mais moo la fi nga toll noonu neex na ma trop nga ne Ousmane Sonko da leen laaj di laajaat gars yi ne pare nañ quoi ñëwatal ma xool. boo ko pare ngeen waa est-ce que pare ngeen boo ko laalee. waaye ndaw Samba. boo ko laalee oui taw Sonko dajale na 1000 milliards nit personne 1000 milliards ñoo fa ñëw. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. voilà da ngay fàtte ne dafa bëri ay nit ñoo xam ne gëmuñu dara quoi mbooloo bu ñu gis danañ fa dem quoi topp gaay mais gëmuñu dara. 1000 milliards yi bu bomb yi tàkkee 1000 milliards kenn gisu leen ci mbedd yi tey ñu ngi ne tekk. ay gars yi dafa ñaaw trop instant bii tey nañ Ousmane Sonko dara xewul quoi nii ana ñi doon jàppale Ousmane Sonko ana ñi doon dem ci meeting Ousmane Sonko naan boo ko laalee ana ñu fuñ toll. man dama ñàkk fayda nag man awma benn caractère man damay reere xaw ma lan laay def rek ba am ful caractère góor ñi ñu amee caractère nii comme sama doom bi keroog dama ne ko bàyyi lii tegal lii mënu ma teguma dum daa ngi ree daa ne ko dégg naa ñu ni sooy màcc. jaajëf gars yi gëj nañ def vidéo mais mooy loolu yéen a ma gën a xam nekkoon ci affaire yi rek mais gars yi
abonné leen aimé vidéo bi ba ci beneen vidéo ak beneen daanaan jaajëf gaay